waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi Fasso Destin ñu ngi leen di ziar bu baax a baax xam naa rek ngeen may mu tuuti rek ma am lu ma leeral parce que am na ñu muy commencé fekk sam PV di wax te la ñuy wax xëy na ñoom xamuñu ko xëy na mën nañu dégg tël rek ne de damm na voilà weddi nag du ragal wante nag setal sa der la loolu mooy faral waxtaan du gudd ñaari audio ñetti audio lay doon mu jeex pour wax réellement la moo xew incha allahu rabi voilà mu mel ne am na ay nit yu may fekk sama PV di wax yoo xam ne xew na doy waar te boo leen ci toppee di nga yëg ñoom foo xamante ni bëgg a fóora wér na yëg ak ñoom day jot nag ñu indi ay leeral dossier wu Mame Gor Ndiaye ñetti weer ci ginnaaw porte-parole Layène bi doomam bu góor moo ma woo fii ñetti weer ci ginnaaw déglu leen bu baax a baax lu mu leen porte-parole Layène doomam bu góor moo ma woo ñuy waxtaan ci groupe bi naka lay tëddee yooyu mu laaj ñu ba xam naa Mame Gor Ndiaye ma ne ko waa xam naa ko ñu am lu ñu waxtaan mu ne ma damaa soxla woon numéro am ak adresse am ma ne ko man nag yoruma adresse am mais numéro am mën naa la ko jox ma jël numéro am envoyé ko ma ne ko adresse am yoruma ko mais dinaa xool kenn ku ko yor si des mbokk yi ñu envoyé la ko te bu ngeen gisee ma envoyé doomu porte-parole bi adresse su Mame Gor Ndiaye daf ni ma woon dafa am ay kàddu yu Mame Gor Ndiaye wax si ay seen ay waajur dañ ci bëggoon a laante moom ak biir ñu waxtaan ca xëy na am na leen loo xam comprendre ko ma ne ko loolu de dina nekk lu rafet ma woo Ibrahima Sy mu ngi may dégg deewul kiwul toxuwul mu ngi may dégg ma woo Ibrahima Sy mu dëkk Pikine ma ne ko dama soxla woon adresse su Mame Gor Ndiaye fa la dëkkee xam naa ne moom tamit yàgg na de si milieu bi mu comprendre xam naa ne xaw a am xel bu ñaaw mu ne ma moom xamul Mame Gor moom fa la dëkkee man ko y a pas de problème ma woo beneen am mbokk kooku moom envoyé adresse su Mame Gor Ndiaye ma envoyé ko de sët bi ba ma jëlee adresse bi jox ko ñaari fan ñetti fan ñuy waxtaan par PV mais si noonu la comprendre ne kii kat sëñ bi kat xëy na lam ma waxoon ne dafa bëggoon a laayante biir ak Mame Gor Ndiaye du c'était pas le cas xam naa ne kii da ko bëgg a yóbbu si kanamu yoon xam naa ne sax moom intention am dëgg moo nekkoon ne te jëloon ay taal bi yóbbu ko këram loolu moo nekkoon bëgg-bëgg mais xëy na dafay waxtaan ay nit dal di xam ne yoon am na fi xam naa ne ci la entamé procédure bi ñu toogaat ci weer si la ma informé ne ma dugal nañ dossier plainte ay nit yoo xamante ni ay waxaabis la ma laaj ko ay tur mu daal may jox mais kan si dee njëkk a cité moo nekk Mame Gor Ndiaye mu doon nag affaire bu ma xaw a dee jëlee kaw ma toggaale ko noppiwaale ko parce que bëgguma ko woon wax comme que ñoom xas nañ ba dugal seen plainte bi mu ngi si yoon moom dama si maandu du ma waxaa bis du ma ab laayeen ma maandu ci moo tax ba affaire bi xawee daf ma xaw a de sokke ma woot Ibrahima Sy bërkat démb Ibrahima Sy mu ngi may dégg ma woo ko ma expliqué ko mu ne ma waaw man kay ba nga ma wooyee di wax xamoon naa ne xawoon naa am ñaaw njort mu ngi may dégg audio yi dina dem ci moom ma ne ko man ne xaw ma woon ne affaire bi lii mooy jubluwaay bi mais su ma ko xamoon man affaire bi du commencé si man lii man laa dox si dossier bi lii laa ci def mais ba ñuy plainte Mame Gor Ndiaye man yëguma tinuma xamuma woon ne plainte lañ koy doyee loolu aussi faaw mu amula parce que ñi may fekk sama PV ku nekk di am looy wax yëguma tinuma du ma laayeen du ma wax a bis voilà xam naa ni position bi mu si jël bërki démb moo am ñu mu naqari démb xam naa moo tax ba ma xëy tey moom cooli xaw na bëri mais ma kanu parce que tey moom dama xaw a feebar mooy loolu Mame Gor man awma ak moom benn xaar ma yàlla yàgg nañ ko invité fii Fasso Destin mu ñëw di def ay plateau bu pare ñu jaajëfal ko mu dem invité nañ ko ay yoon voilà donc man awma benn ak xaar ma yàlla ak moom mais nag nii ñu ma si bëgg a dugalee ne man maay complice man maay def li maay def la loolu laa dul nangu man bañu plainte yéeguma
tinuma beneen bi ci topp li ma war a leeral parce que bëkk démb wax naa leen fi ma ne la maam Limaamu Laay du yonantu loolu kenn mënu see tëj doomu aadama dossier wu maam Góor Njaay dépassé na maam Limaamu Laay du yonantu du loolu mooy dossier bi parce que am na yenn yoo xamante ni nag du sama affaire voilà nañu bàyyi yoon def liggéeyam bu subaa bu ngeen demee tribunal la ca xam la ca xew dangeen ko xam lañ ca wax dangeen ko dégg mais daal bëgg a gëmloo Sénégal yi ne maam Limaamu Laay du yonantu loolu lañ ko wooyee loolu ay wax ju yàqu la fii combien de fois ay ñoom Oustaz Omar Diallo wax na fi ay yoon est-ce que moom dañ ko mos a woo boo duggee si YouTube bi da nga koy gis waxtaan Omar Diallo bu ñuy teg kañ la woo Imam Kanté loolu mu doon kii loolu ban année la woon est-ce que ñooñu ñëpp dañ leen a woo débat loolu mosul doon débat fii Sénégal quant à maam Limaamu Laay yonantu la du yonantu loolu mosul doon débat fii Sénégal dañuy wax am ñuy weddi am ñuy gëm noonu lañ mës a dëkkee mais nag ñii bëgg a jël dossier bi bëgg ko planifier dañ ko bàyyi bëgg a gëm la Sénégal yi ne affaire maam Limaamu Laay du yonantu loolu lañ koy toppee wax naa ne ko bëgg démb maam Limaamu Laay du yonantu loolu kenn mënu si tëj maam Góor Njaay mais dossier bi romb na foofu lii lépp sax bëgguma ko woon wax ndaxte ba mbir ma xew aussi jël naa téléphone am si ñu ma si woo ba ma wooyee Ibrahima si ñu waxtaan si aussi woo naa Alassane Sow si kër gi mi ngi may dégg mu ne ma lu garaawul yow sa yéene nekkul woon loolu ko noppil lii la ma wax mi ngi may dégg sa yéene nekkul woon ka jël ko di ko yóbbu kaso ay yàlla xam na lépp jarul wax mais nag acharnement bi nag bu bëggee bëri nag il faut nag nga taxaw si penc bi setal sa bopp man tëjuma tëjaanuma yóbbuwaanuma pentuwaanuma voilà donc maa ngi ziar waa kër gi ñëpp di jéglu ko bàyyi sotti la maa ngi lay ziar bu baax baax papa xam naa ne mën nga ñëw incha allah def si say jàngat. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki cellule anti wahhabisme ñu ngi nuyu mbokk yëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di jël kàddu nuyoo yeeg kàddu ziar yi di ko teg ci loxo sëñ Adama Jaxate mu jàllale ñu ko ci groupe yëpp di nuyu sëñ Fallou Galas bi may seen si bunt bi. waaw sëñ Adama déglu nañu kàddu yi leeral yi nga indi précision yi nga indi ndax am na solo ndax gars yi actuellement maa ngi leen di suivre même ci Facebook bi un peu partout mais ñuy gis ni lu ñu jéem a def mooy il essaye de faire de la manipulation parce que Maam Góor Njaay moom ñun ñii xam nañ ko yàgg nañu ay at ngi nii ñu ngi jokkoog moom ci WhatsApp bi yàlla def nañu xamante même individuellement sax doon déggante en dehors de groupe WhatsApp yi xamante am lu dox suñu diggante waaye nag bu ñuy wax dëgg te yàlla rek tax ni nga ko waxee nii rek noonu la demee mooy ni manipulation mooy ci am si gars yi li ñuy wax ni dafa weddi ni maam Limaamu du yenent loolu du problème ndax Sénégal loolu yàgg na fi nekk sujet de discussion yàgg na fi nekk ay émission ci télé yi ñii di défendre lii ñii di défendre ndax islam moom loolu la amul benn yoon ci islam fi nga xam ne benn ngir la rek ñëpp war ci ne ay conformiste ni lii la ñuy def ku deful lii rek yéefee nga loolu amul fenn wute dafa yàgg am te loolu yàgg na nekk sujet de discussion fii ci Sénégal loolu du problème mais le cas de Maam Góor kaawu Limaamu Laay benn la ci rek man Maam Góor il doit s'attendre à d'autres plaintes ndax Maam Góor ñun xam nañ ko bu baax a baax ñu bëri la maas nag dégguñu ay waxam ndax lu ci bëri ci ay waxam tooñ la mooy maanaam day atteinte directe lay def ci ñi nga xam ni tey on les considère comme des patrimoines parce que dëkk boo dem ci àdduna bi am nañu ay référence am nañu ay mag yi nga xam ni ñoo nekk seen ay modèle waaw boo demee Iran tey Imam Khomeini boo ko fa waxee yenn wax yi dañ lay jàpp teg la ci kaso bi tey Arabie Saoudite boo fa demee am nay wax yooyu wax jëmale ko ci Mohammed Ben Abdel Wahab wala nga jëmale ko ci Mohammed Ibn Saoud wala nga jëmale ko ci seen njaboot dañ lay jàpp yóbbu la ci kaso bi wala sax mën nañ la faat ñun nag Sénégal ñu nekk suñu ay modèle nekk suñu ay référence mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mooy maam Limaamu mooy maam Maodo Malick mooy Baye Niass mooy mag ñooñu nga xam ni ils ont sacrifié leur vie pour tey ñu mën a màgge ci keraanu islam mën a jëriñu ci valeur islam ñu nekk suñu ay fierté Maam Góor nag ñooñu lay attaqué directement du ci maam Limaamu ba ci Serigne Touba ba ci
njabootam da doon dem ba di dugg ci ay vie conjugale Serigne Touba di def ay atteinte yu direct di wax ay wax yu salte yu ñaaw ay xasse jëmale ko ci communauté mouride bi bàyyiwul Cheikhu Tidiane communauté Tidiane bi lim communauté Laayeen bi ñoo ci mujjee bu fekkoon day wax rek li yàlla wax ak yenente bi yem fa Maam Góor du am ak kenn problème mais day ciblé ay nit di leen xas di wax ay wax yu bon yu ñaaw ngir tàngal seen xol loolu nag nekk un précédent dangereux li nga xam ne buñ ko bàyyee mën na taal réew mi. waaw di wax ni ñun Sénégal dafa am li nga xam dañ koy sant yàlla bu baax li nga xam ni yàlla dimbalee nañu ci te gis nañu pays africain yu bëri tey loolu dafa doon source d'instabilité muy lu jëm ci wàllum religion wala lu jëm ci wàllum xeet ñun nag ñaar yooyu yëpp yàlla dimbali nañu ba ñun fii Sénégal li fa am mooy une cohabitation une coexistence pacifique xam nga entre les populations mais aussi entre les religions tey muy murit muy tijaan muy lu mu mënti doon malgré la diversité des croyances et des pratiques tey ku ci nekk respecté na tey sa morom te loolu li ñu ko garantir muy nous sommes dans une république qui est garantie par des lois yooyu nag moom moo garantir la liberté de culte de tout un chacun ku ci nekk tey am nga droit tey lu la neex nga gëm sa ngëm am nga droit fesal ko li ñuy tere mooy kii attaqué ngëmu njàmbur te Maam Góor loolu lay def saa su nekk ci lay xëy ci lay gont saa buy audio dina am ñu mu ciblé jóg ngir xas leen te ñëpp xam nañ ni tey objectifu wahhabisme mooy tey déconstruire cet islam sophie islam bi nga xam ni ci sophisme tey mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko symboliser ñoom loolu la ñu ñëw pour dajji ko képp ku yàgg jëflante ak ñoom xam seen fikra dëgg te yàlla rek tax da ngay xam ni tey ñoom mag ñeeg li ñu liggéey lépp liñ ko considéré mooy biddaa la ña àndoon ak ñoom liñ leen considéré ay mushrikuuna lañ te dañ ci war a jóg ñoom li ñu jàpp mooy gis-gis ba nga xam ni moom la Muhammad Ben Abdul Wahab am fikra boobu ba tax mu taxawal la mu taxawal fële tey sa Hijaz bi tudde ko Arabie Saoudite wala boog ay sëtam tudde ko Arabie Saoudite tey fikra boobu tey ñoom la ñu am moo waral ñuy attaqué mag ñi moo waral ñuy attaqué njabootu mag ñi te loolu mooy li ma wax rek précédent dangereux la bi nga xam ni bu ñu ko seetaanee bàyyi ko dina dem ba tey la nga xam ni ñun yàlla musaloon na ci booba léegi muy stabilité bi loolu mën na dañ ndax fii kenn du fi nangu tey kenn di taxaw di attaqué sa papa wala sa yaay di ko xas di tudd ay sëyam di tudd ay jabaram naan ay juróom fukki jabar la amoon nag di wax yooyu ay tooñ la yu doy waar yi nga xam ni képp ku ci ànd ak nit naa fekk nga ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam mos saw jàngalee loolu tooñ dëgg la te loolu tey état bu Sénégal dafa war a jël ay responsabilités te yemul rek ci Maam Góor tey boo duggee ci réseau yi tey duñ fi jeex dañ fee fees dell ku ci gën a ñaaw làmmiñ sa moroom nga ni kële moo war a amuñu benn worm dañuy tëye Serigne Touba lu leen neex lañ koy wax dañuy tëye Maam Maodo lu leen neex lañ koy wax dañuy tëye Maam Limaamu lu leen neex lañ koy wax di falsifier l'histoire di jéem a di def lu doy waar te tey l'État a le devoir de préserver et de protéger ces patrimoines là nga xam ne ay patrimoine spirituel ay patrimoine culturel la yi nga xam ni tey le peuple en a besoin pour son avenir tey loolu waruñu nangu kenn di ko attaqué boo demee Arabie Saoudite ni ñuy protéger la mémoire de Mohammed Ben Abdel Wahab nga dem Iran ñu protéger ko Imam Khomeini tey ñun Sénégal suñu justice ba léegi dafa taxaw ndax gaa yaa ngi ci réseau yi di affiché wu di wax saa su ne lu leen neex ñu koy seetaan di ko bàyyi te loolu dañ ko war a arrêté Sénégal kenn waru fi am audace di tudd Cheikh Amadou Bamba wala Maam Limaamu wala Baye Niass wala ñooñu nga xam ni ay patrimoine lañu di leen manquer de respect wala nga naan da nga leen di xas loolu képp ku ko war a def ñëpp ci war a taxaw loolu dindi ko ndax kenn waru ko nangu. waaw fi may tëjee nag suñu aadama mooy da nga wax ju am solo muy manipulation bi nga xam ni gars yi ñu ngi kiy jéem a def te cette manipulation ne passera pas incha allah ndax bëri na ay combat yi nga xam ni way daara yi ñu ngi doon xeex te ñoom dégguñu leen gisuñu leen kon ñoom tey bu ñu bëggee mbubboo naan Maam Góor dafa weddi ni Maam Limaamu du yonent déedéet loolu yóbbu ko képp ku dul naa fekk xam nga ni Maam Góor ku dul laayee ni sax Maam Góor tooñ na la waaw te tey suñu loi
dafa garantir Sénégalais bu nekk mu gëm lu ko neex lu ko doy te ngëm-ngëmam boobu kenn waru ko ci attaqué te Mame Goor bu xëyee suba ba ngoon jot li muy def mooy attaqué ngëmu nit jaamu yàlla yi muy murit ak tijaan ak layin kenn muccul ci moom ci làmmiñam te nag si kilifa yi gën a màgg muy ay Cheikh Ahmadou Bamba ñooñu lay ciblé ba di dugg ci seen ay vie conjugale ci seen ay njaboot seen ay sëy di laal ay mbir yu doy waar te ku dul naafeq xam nga loolu muy tooñ kon tey buñ ko jàppee il n'a qu'à assumer ses responsabilités di bañ a jéem a def manipulation parce que lii muy def du alquran du sunna ñoom ils sont victimes d'une politique étrangère bi nga xam ni politique la parce que tax ma tuddee ko politique ñoom dañ koy solal yëre diine waaye au fond boo demee ba ci biir da ngay gis ni politique de l'extension du wahhabisme la bi nga xam ni dañoo am ay réseau am ñoom seen ay daara quraanu bopp am seen gis-gisu bopp képp ku doon murit wala tijaan wala laayeen wala xaatu foo mënti yee ñoom jàppewun la jullit dañu jàppe ni Cheikh Ahmadou Bamba ak lam sa ñamu àndal sa lañ nekkoon biddaa la noonu lañ ko jàppe Cheikh af Tidiane noonu lañ ko jàppe ku si tàmbali nag mën nga doon ku modéré waaye looy gën a dem da ngay gën a radical te Mame Goor dafa demoon ba amutu ci benn worma amutu ci benn kerse te buñ ko arrêté wul woon moom mooy mujje song ay jaam rey leen comme ñenn ci ñoom ñu koy defee wala ñoom moom ñu fekk fa rey ko bala ñuy àgg foofu nag justice dafa war a def taxawaayam te ya warul yem rek ci Mame Goor comme ni ma ko waxee bëri na tey ci réseau yi ñi nga xam ni tey buñ leen traqué mën nañ leen jàpp parce que c'est des terreaux fertiles du terrorisme ñooñu tey bu ñu gisee ku leen armé formé leen pour ñu dal ci kaw population bi dal ci suñu patrimoine yi dañ koy def te ils sont là te ba léegi justice ni ñu war a taxawee taxawuñ ko waaw te jàpp naa ni tamit xeex bi warul yem rek ci communauté laayeen waaye toutes les communautés muy murit tijaan parce que ñëpp lay attaqué dañu war a taxaw pour donner exemple ñoom ñëpp exiger à l'État exiger à la justice ñu protéger ces patrimoines là parce que seetaan bi wax dëgg yàlla ëpp na waaw ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi bu baax di ziar waa daal yëpp